Muaz ibnu Jabal yonent bi war ca kanam Muaz ibnu Jabal war ca ginnaaw alayhi yal na def ca moom rilvaanu ngërëm allazi ngërëmal ka nga xam ne ahaza moo musal Muaz ibnu Jabal ci kéefër muy sunu boroom ahaza moo musal Muaz ibnu Jabal ci texeyedi moom sunu boroom yal na gërëm Muaz ibnu Jabal mu ne Muaz yonent bi togg ko ca kaw daaba ja bam ko ca toggee war rafaha mu dal di yëkkati moom almuxtaaru ku ñu tànn ka di yonent bi mu dal di yëkkati ab xoolam teen ca kaw asamaaw mu xool jëmale ca kaw asamaaw mu ne mu jëmale foofee li sama ñeel asamaaw ba sërëhoo xoolam ba mu xool jëm ca kaw asamaaw moo yonent bi hamida sil lalehi mu dal di sant boroom xéewal ya di sunu boroom moom yonent bi mu dal di wax alhamdulillahi rabbil alamina ba mu noppee ca cant googee bahdama iftakara ginnaaw ba mu xalaataatee lu yàgg moom rasulillahi waxaala mu daal di wax moom yonent bi yaa Muhaazu yow Muhaaz ibnu Jabal woo naa la yow Muhaaz ibnu Jabal xaala lahu labayka Muhaaz ibnu Jabal daal di wax yonent ba labayka yaa xayral basar wuyu naa la yow mi nga xam ne yaa gën ci lépp lu yàlla bind yaa gën ci mbooleem jaami yàlla yi wuyu naa la yow yonent xaala mu daal di koy wax loo moom yonent ba mu daal di koy wax ne inni naka man muhammadu rasulillahi yow Muaz ibnu Jabal muhaddisun maa ngi lay nettali lakka ñeel la hadisan ab nettali in hafistahu su fekkente ne bàyyi nga ci xel te wattu ko nafahaka dina la jariñ lakin waaye isa da yaxtahu su fekkente ne sànk nga ko xa ta dagg nga maa la nga xam ne lakka ñeel na la minal xujjati ci aw lay inda si zama ca borom asamaaw lii ma lay wax boo ko sàmmee dina la jariñ boo ko sàmmul nag nga sàggane ko dagg nga saw lay ca borom asamaaw di sunu borom ndax képp ku ko sàggane dina la yàqal lu rëy lu kenn mën a tuta defar mu ne suma la yu topp mu wax ko nag ak xasasa nettali ba muy njàngat la maa la nga xam ne xasasa jàngat na ko maanaam wax na ko ila axiri yi ba ca mujj ak wax ja wax jooja nag mu ko wax mooy juróom-ñaari jikko yooyu nga xam ne day tax sa jëf es delloo la ko yonent bi ne ko jëw ngistal aaw mooy naw sa jëf kañaan rëy ñàkk yërmande ci jaami yàlla yi bëgg kowe ni say moroom foo tollu bëgg kowe nit ña muy juróom-ñaari jikko yii képp ku ko yëg ci sa bopp na nga jéem a tàggoog moom ndax képp ku ko yëg ci sa bopp yàlla teg na juróom-ñaari asamaaw su ne teg na fa malaaka moo xam ne képp ku ñuy yéegal sa jëf ba mu yëg si fa dañuy xool jëf ja lu jëf ja rëy rëy dañu naan jëf ji ko moom ñu ne diw ñu xool diw mooma ndax daana jëw ndax ab ngistalkat la ndax dafa aaw dafa naw jëfam ndax ma nga jikkowoo ak kañaan ndax aji rëy la ndax dafa ñàkk yërmande ca nit ña wala ndax dafa bëgg fu mu toll di kowe nit ña daraja bu ñu xoolee ne boroom jëf ji am na ci jikko yooyu benn es delloo jëf ja yàlla du ko bëgg du ko nangu dañ ko koy delloo mu ne Muaz ibnu Jabal ñi nga xam ne nag juróom-ñaari jikko yii buñ ko làmboo seen jëf yàlla da koy delloo du ko nangu malayka moomee da koy daal di delloo ñu daal di koy wàccewaat delloo ko boroom képp koo xam ne yëg nga jikko yooyu ci sa bopp na nga jéem a tàqoog moom wala lii la lay jural ba mu ko waxee Muaz ibnu Jabal nag ba mu ko waxee loolu nag doy na waar lool ndax ca saay saase rek faxtama dafa daal di fees xalban xolab Muaz ba wajala ak njàqare Muaz daal di fees dell ab xolam daal di fees dell ak njàqare suma bukaa topp mu daal di jooy moom Muaz ibnu Jabal
radiya yal na ko gërëm allahu yàlla anhu Muaz ibnu Jabal yal na ko yàlla gërëm. mu ne wa kulli man ak képp koo xam ne xat wallahu méngoonte ngaak moom fi diine ci diine yeleen yàlla boori gërëm. kon nag jikko yooyu day waral musiba ca jaamab yàlla ba nga xam ne day jaamu kon ñi dut jaamu nag kenn waxut seeni mbir. mu ne kon nan góorgóorlu bu baax ci tàqalikoog jikko yooyu yal na nu yàlla tàqaleeg moom. ginnaaw nag bi mu la xelalee ci téere bi fi ngay teg sa tànk ba am ngërëmal yàlla ak ya nga xam ne boo ko wattandikoo sa ngërëmal yàlla dara du ko yàq. léegi nag mu ne fal nan sarif nan wëlbatiku ay dan ba tey ila aadaabi jëm ci tuddaat ay teggin li kay takkoona ngir mu nekk axiral kitaabi di li mujj ci téere bi. naqoolu dinan wax min ha bokk na ci ay teggin al ihtimaamu ak ittewoo bi umóori ci mbir ya nga xam ne alaqa yàlla aj na ca rabbuna yàlla moom di sunu borom aj na ca mbir yooyee aj na moom sunu borom aj na alayha ca mbir yooyee fi duhóori ci diirab jamono xaatimatan ak mujj usna gog dana rafet mujj goo xam ne usnaha dina na ko làq wonaa fii ci àddina. mbir yi nga xam ne boo sàmmonteeg moom yàlla aj na ca mujj gu rafet ca ka nga xam ne ma ngay sàmmonteeg mbir yooyee. rasaxaha yal na nu wërsëgal moom yàlla allahu yàlla mi buur tey aji màgg ji nguur xaddan ëllëg iyaaha moom mujj gu rafet amin. mu ne bi mannihi ca xéewalam ya ak wama la nga xam ne hawa laq na ko minal karama ci ay tedd nga wal fadli ak ngëneel wa rahmati ak yërmande wa lutfi ak ñeewanti alhamama ñeewanti gay gën a matale amin. xaddintaha jeex na masalikul jinaan téere bu ñuy wax masalikul jinaan te mooy yoon wi nga xam ne boo ci tegee sa tànk te ko bàyyi da nga dem ba àjjana. mu ne nag maa ngi eggale téere bi man Sëriñ Tuuba bi usni aw ni rabbina ci rafet gok rafet na ko ndimbale na ma ko sama borom almanaani kay xéewalaa kon ba moo ma dimbale ba ma mën a eggale téere bi. alhamdu ak cant aji yey la lillahi ñeel sunu borom yàlla allazi yàlla mi nga xam ne xat ak mala matal na kitaabana sunub téere min ba di ma xat saqala ginnaaw ba mu nu soxlaalee nasman mu di way woo xam ne xadi taqara xeeb na mun zu bana diirub ak feeñam durra wurusu durra wal yaqoota ak wurusu yaqoot wal marjaana ak wurusu marjaan muy yetti xeeti wurus yi nga xam ne ñoom dong ñoo am te mooy yetti xeeti wurus yi gën a kowe. durra am nañu koy wax or bu ñuy wax 18 carats yaqoota am nañu koy wax or ba ñuy wax 21 carats marjaana am nañu koy wooye or ba ñuy wooye 24 carats. ñetti or yooyu ñoo am muy yetti xeeti wurus yi nga xam ne budut wurus bu weex ba yetti xeeti wurus yooyu mooy ya ñu gën a tàmm muy wurus ya gën a kowe. mu ne wurus woowa nag am ci ay mbell xam li ci téere bi te jëfe ko moo ko gën ci jaamab yàlla ba. mu ne téere bi sax xeeb na yooyee xeeb na wurus yu foor yooyee valeur bi ci téere bi ëpp na doole mbooleem wurus yooyee. mu ne xaddi tawa làq na maanaam am na ci téere bi tasfiyatal xuloo bi sell goog téere bi dina ko sellal xol ba min kulli ma ci lépp loo xam ne yuf di day eggale doom aadama ilaal uyoo bi jëme ko ci ay sikk mboolem ayib yi nga xam ne day eggale doom aadama ci sikk téere bi boo ko jàngee dina fóot sab xol ba sab xol sell ba doo egg ca ayib yooyee doo egg ca sikk yooyee. is ngir fii nekk na ci téere bii di masalikul jinaan maa loo xam ne min ikkami tasawufi ci ikkami tasawuf yakkaadu daanaka yux nii téere bii rek jàng ko rek doy na an jamii sonfi ngay dem di jàngiwaat ci yeneen téere yi nga xam ne mbooleem téere yi nga xam ne téere yi tasawuf la boo jàngee masalikul jinaan la ca téere yooyu yëpp
dajaloo na ci masalikul jinaan mi ngay jàng yow mi koy jàng mbaa ngay déglu waxtaan wi mbaa ngay déglu kaset yi na nga xam ne boo ko déggee te jàpp ko li nga ci jàpp jëfe ko mbooleem téere tasawuf ya ci àddina xam-xam ba ca ne mi ngi ci masalikul jinaan bi doy na sëkk ca jullit ba mu xam li ci ne te jëfe ko yàlla nan ko yàlla yombalal mu ne nag man liggéey naa ko bi fadli zil jalaali ci ngëneeli borom màgg ga ci laa liggéeye téere bi man Sëriñ Tuuba wal ikraami kay borom teral ga ci ay ngëneelam laa liggéeye téere bi muy sunu borom boorika